Touré dafa dugal ab projet de loi boo xam ne daf ne. kenn du falu fal say mbokk. falu fal say mbokk waaw. loi bi bu ko Mimi Touré bindoon jamonoy Ablaye Wade nit ñi dañuy nangu dañ koy wate. waaw parce loolu que dañoo xam ne Ablaye Wade dafa fal ay mbokkam loolu kañ la fi jógee dafa jeex. jeexut di. ba léegi nii tey la gaa yi. gën a fal seen i mbokk. waaw yaa ngi dégg. su ma jëlee rek benn nit. waaw muy tey ki nga xam ne moo yor jiite réew mi muy Macky Sall. waaw fan la juddoo. Fatick. xoolal ba xam gouvernement bi ministre yi dëkk Fatick ñoo ci ëpp wala ëpp ñu ci. Mbaye Ndiaye Sitor Ndour Matar Ba dégg nga ma Cheikh Kanté. maanaam DC yi ministres yi. ñu ci baree bari ba ci Birame Faye. maanaam DC yi ak ministres yi ñu ci bari Fatick lañ dëkk. waaw dégg nga. ba ci ñoom àllu Fatick boobu rek. waaw ñoo ci ëpp parce que foofu la juddoo. bi mu juddoo Fatick Macky Sall fan la demaat. fu mu demaat première sortie bi mu njëkk a def ci àddunaam. mooy Kaolack mooy dafa jàng ba war a dem lycée. waaw Fatick amul lycée mu dem Kaolack ci lycée wal jooja di fa jànge ji. waaw lycée wal jooja xoolal ñaata nit la ñoo nga xam ne. ay niti Macky Sall lañ booba. ñu falu benn rek mooy ki nga xam ne moom du toog ci plateau di défendre Macky Sall. du def émission di défendre Macky Sall. amuti nit. boo ko yabalee maire yi boo demee élection maire yi sax maanaam bureau de watam sax dañ koy dóor. waaw te teewul saa bu ñu remaniement teg ko fa. muy kan muy Mariama Sarr. Mariama Sarr waaw parce que Macky Sall daa judd 1962 ca 61 ca décembre ba daanaka du 62. Mariama Sarr judd 4 mars 1963. ñoo maase benn at lañ magantee doon ànd. daan ànd day ànd ba nekk lycée. ànd boobee ñu daan ànd bay Macky Sall faloo. daa demaat jëli ko comme ab jigéen na ma mu ñëw teg. ndeysaan. léegi bi mu jógee Fatick bi mu jógee Kaolack. ci lycée bi fan ko jógee lycée fooy dem université. waaw université bi mu ñëwee université. kër ñoom bun jon la daan añee. kër commissaire John. fa la daan añee waaw kër commissaire John fii ci fan ok. waaw bàyyam ma njëkk amub immeuble fii ci Ndakaaru. moo tax ma ne la réew mi loolu fi te laaj ma. kon bun jonn bàyyam commissaire la ñu koy wax commissaire John. commissaire fan John ok ngandum immeuble. bu ma Macky Sall déggee du ko weddi. Macky Sall fa la daan dem di ko fréquenté ak di fa añe. ba mu fa doon añee. léegi nag affaire bi añ ba neex mu fal waa ji premier ministre. waaw dégg nga magi bun jond tamit. nekkoon na député moo doon xëccoog Moustapha Niasse. ca président assemblée bi te amoon 13 waaye magi bun jond la. waaw dégg nga mu fal ko. léegi ku jógee université nooy def. da ngay dem defi stage. waaw bi mu demee Taïba Ndiaye di def stage. waaw Taïba Ndiaye. waaw di def stage. waaw nga xam ne léegi tey phosphate Taïba Ndiaye bi da doon defee stage. 88 88 86 88 côté yooyu. booba Macky Sall Thiès la dëkk. Thiès bu xëyee dem Taïba Ndiaye jàngi ñibbisiwaat Thiès. kër ñoom Siré Dia la dëkkoon. fa la daan añee. biir kër ñoom Siré Dia dama ne la wax dëkk laa wax dëkk. waaw bu ma déggee fa añ ak reer la. foofa la dëkkoon. ne ca biir kër ñoom Siré Dia. fa la daan añ ji reer. damay tooñ toujours naan yàllaa ko dogalut waaye soxna su jëkk ji Macky Sall foofa la naroon a dëkk. ca koñ boobee. waaw Macky Sall. ndax Siré Dia bi Macky Sall léegi xam nga. jaar na juddoo na Fatick fal. waaw dem Kaolack jàngi lycée fal fa. añ ca ñëw Dakar université añ fal. waaw dem kër ñoom Siré Dia dëkk fa fal. añ reer léegi bi ñu ci jógee bi mu jàngee boo jàngee ba am sa kii nu mu tuddati ba am sa stage ak lépp ba am liggéey looy def takk soxna. waaw takk mu daal takk Marème Faye. waaw ci la jëlee ñoom Mansour Faye. Macky Sall maanaam ci dund. ci la fayee ne dugg amagul lum romb. waaw lu dul jël na loola ëndaale ko ci suñu état bi. waaw. ceeb bu neex sax boo ko joxee bu paree na ana xale yi ñëw leen ma fal leen. waaw dégg nga ma. waaw macha allah. ministre yi sax dama lay wax ne Mimi Touré bu ma ko gisoon. daa ko naan nañ ci boolewaale. sa coiffeur sax bu mënee wat nga ne ko kaay bokk. dañ bari na dama ne la kay bari na ñoo xam ne ministre yoo xam ne fii 38 ministres yi wëru Macky Sall. kenn sëqalu ci bopp. bon kon ñoom ana coiffeur yi nga ne. bari na ci coiffeur yoo xam ne tey bu ko temps bi mayee woon. ñoom ñëpp ñenn ñaa ngi port ñenn ñaa ngi aéroport gii di fayeeku. waaw dégg nga te wat ministre dong la ñuy def. ñenn ñi seen i tëyër ci biir gouvernement bi. Mimi li mu wax dëgg la dañ ko war a watee te bu doon jamono yu Wade opposition bi nangu. d'accord la moo tax ñu ñëw ba jamono yu Macky mu gën a tullee ñaay. ñu bëgg cee teg loxo. macha allah waaw jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye macha allah dafa mel ni waxtu wi daal dinay jeex Cheikh Bara am na loo xam ni bi